juróom. Donc loolu lañ am ci nombre de candidats. Ci wàllu disposition yi aussi wax naa ne organiser examen bu toll noonu dafay laaj ay maanaam jumtukaay yu baree bari ci wàllu xaalis, ci wàllu matériel ak ci wàllu bu mën a doon. Ci wàllu matériel, ministère de l'éducation nationale lépp loo xam ne woon warloo na ko ak ci niveau déconcentré, ci wàllu matériel wut nañ ko ba inspecteur d' académie jël nañ ko. Ci wàllu xaalis aussi xam ngeen ne chaque année li ñuy wax fonds d' appui aux examens concours dañ ciy jël jox ci inspection d' académie ñu mën ci organiser examen. Ressources yooyu yokk nañ ko ren. Di wax ne tamit ci wàllu indemnité yi nga xam ne moom ndàmpaay bi nga xam ne moom la ñuy jox jàngalekat yi saa yu ñu demee ci examen yi ren aussi am na yokkute, te bu soobee yàlla danañ ko tàmbali ren danañ yokk loolu. Donc vraiment loolu laa bëggoon wax ci wàllu examen CFA bi ak entrant sixième ci wolof. Di wax ne daal fi mu nekk nii pare nañ, di ñaan yàlla mu dimbali ñu dugg ceeg jàmm, génn ceeg alhamdulilah. Waaye tamit candidats yi ñu am candidat yu réussir ñu baree bari. Xemem tey bu autorité éducative.